mooy indi moo kii ngeen tawi ko defar daal di tiital leen saf. waxuma dara. tey bés bi naka nga ko yëgee nga may sa doom soxna nu ko yëgee. non loo ko dundee daal bés bi loo ko sant. nu ko dundee nan la ko ñu fi ñëw dundee. mbégteeg bànneex bi. jéem a dañ koy mbégteeg bànneex la. tey loo koy ñaanal ak yan conseil nga koy jox tey. yaa gisoo galgal bi wala dóor bi. papa ak doom. conseil. yan conseil nga koy jox. d'accord gannaaw bi ñu leen nuyoo yéen. ngeen doy wàlloon nag ñu leen di nuyu. ñu ay jullit. mu am droit nag tànn xool bëgg am yëg-yëg ñi may am droit tànn xool am yëg-yëg waaw parce que gannaaw nit la ñuy maye te nit ay ñaan moom xanaa daal ci mbég rek ba pare di leen ñaanal nag sëy bu barkeel sëy bu barkeel lool am njaboot bu barkeel ak bu dafa nag wér mucc ak muccule seytaane bañ cee dugg cat bañ cee dugg gàllankoor nattu yu garaaw yooyu bañ cee dugg ñu ne ci jàmm ñoom te sëy bi waaw. alors ñu gis ko tamit ñu gis kii di suñu papa Ismaël Lo mu ñëw teew si bés bi mu mel ni papa Thione teew bàyyi la bu ko bàyyi. loolu c'est normal grand Ismaël Lo ak papa Thione kay wala boog papa Ismaël Lo papa Thione dañ di ay frère c'est normal gisoo dafa ñëw kon taxawal Thione mais aussi taxaw en tant que baay moom baay la Ismaël Lo Youssou Ndour Baba Maal on perd ñu ñëpp ay baay waaw. ñu gis tamit complicité bi nga xam ne nii même fekkee Sénégal yi des fois ay rumeurs. boy El Pocho boy waaw non waaw mais non dama jugal boy jugal s'il vous plaît gars yi jóg leen man maa la wax nga joué toog dama bu ngeen toogoon man ni ñëw man tegal ngeen ñëw def c'est ça taxaw leen ngeen toog seen siège yi ñëpp toog yaa ñëw dara maas dem leen nii moom Alioune Seck benn jour la wax ci bari na waaye Alioune Seck